nit ku toog 80 ans lekkul naanul waaw am na. Asset Prahlad Jani la tudd juddu le 13 août 1929 dëkk ca Inde. moom moo ngi géej a lekk depuis 1940 fekk moo ngi am 11 ans. moom nee na ci jamono jooju benn jinne moo ko jox ndigal pour bu mu lekkati ak naan. nee na jinne boobu moo ko jox pouvoir may ko kattan ba mu mun a toog temps bi yëpp du lekk du naan. moom du tuur ndox du dem douche bu nekkul de doy waar. 35 médecins jël nañ ko pour defal ko ay test pendant 15 jours ndax ñoom lii la leen jaaxal lool. ñoom nag ci 15 jours yi joxuñu ko mu lekk wala mu naan lenn kese lañ ko doon autorisé mooy mu sangu ndax ñoom bëggoon nañ gisal seen bopp ndax li nit yi di wax ci moom dëgg la. ñu placé ay caméra yu bari di ko xoolaale mais ba ni 15 jours yi di matee moom lekkul naanu benn yoon. affaire bi jaaxal leen trop ndax ñoom xamuñu woon lu waral lii ndax médecins yi ñoom nee neen gis nañ ko toog 8 jours lekkul naanu bu bëree ba bëri 18 jours ay at ñoom mësuñu gis lu mel nii ci àdduna. lii tax na mu nekk nit ku siiw ci àdduna bi ndax télé ak journaux yu bari wax nañ ci moom. daal di fësal histoire bu yéeme bi moom moo ngi gaañu le 26 mai 2020 fekk moo ngi am 90 ans dara jotu ko woon dee bu naturel la dee.